mbokk yi nuyu nañ leen tey ji nag ñi ngi ànd ak kuréel gii di ànd sàmm wormay Touba tey nag ñu ñëw fii ci diwaanu Guédé maire bii ngeen di gis nag ñu jàppe ko yàmbaa ju bari fii nag di dëkkuwaayam lu bari ci yàmbaa ji fi la ko dencoon mu ànd ak mbokki Baye Fall yi nag ñu ñëwoon ci kër gi di xool fi mu denc yàmbaa ji ngir ñu mën cee teg loxo def nañ fa ab diir bu xaw a kii nag ñu ciy doog a mën a xam lu bari lii nii ngeen di gis moom lañ ko jàppe woon waaye nag lu mat fukki kilo mi ngi woon ci biir néeg bi mu denc waaye nunguwu ko woon a wane waaye nag bi mbokk yi waxtaanee ak moom ba indi ko ci kër gi fexe nañ ba mu wane fi yàmbaa ji nekk xam naa ci kanam tuuti rek ñu ànd ak yéen ci image yi. fu mu newoon donc ca daggal yi nga xam naa pour libérer bi léegi li des moom lañ soxla bala ñu jaxasi fii jëlal seen bopp ndax li xam na leen doon gis nañ ni ko daggal naa la mën a dagg moom ngir libérer ñu nga xam naa léegi nag li des moo bëgg nga génne ni ko ñu jël ko dem kon di arrangé lépp daal sinon jaxas fii nañu bañ a leneen arrière noonu rek doon comme kii bi wax voilà lépp nag laa soxla nag waxuma ci génn ci bàyyi noonu xam nga yéen nga ko wax voilà léegi bii daa des ba tey waaw dagg bi aussi bii ndànk aussi bii dafa mel ni dafa xaw a bari moom it mu àndaloon waaw léegi bokkut ak bii daa bokkut lépp laa bëgg mu génn yaay booy ci dal ndax mag nga te kilifa bu am ngeen xam nga boo xoolee bi ma la wàccee côté bi wala département moo waral loolu dégg nga bii bokkul ak bii foog ko jëlee xam ko mooy ni ma waxee ci xel nga génne noonu génneel leneen li des loolu lañ soxla parce que bii du fu nga da dégg aussi bii waaw déedéet am ñu des na génneel leneen li des rek moom ndax xala lépp dañoo bëgg mu doon ci suutu ak dal ndax ñun lii rek lañ soxla waaw kuy wax dëgg nga baal ñu dégg neex naa wax ak moom mel na moom dëgg rek la ñuy dund moom waaye boo ñu bëggee teg xel ak leneen du sotti waaw kuy jéggalee ko baal
yaay xool nag ñu wër wala nga génnewaat lépp rek non non. déedéet ñun duñ mën a wër ni nga def nii danga koy eggale rek lépp wër nga xam nga dëgg la yàlla bëgg parce que fi mu ne nii am nañ droit génne leen ne bagage yi ñu jàll ko fii di fuye benn par benn waaye loolu laay bañ waaw déedéet dama ne loolu laay bañ li war a génn yëpp bu génnee xam naa ma tax ma xam naa na mu tolloon fi mu ne ak fi ñu ko libéré jeeg li ci des ak yëpp léegi li mu bëgg mooy jeex na lii rek la ah jeex na lii rek la voilà léegi jëlal foo dugal lii yaa moom nii loolu lu mu def andi xool andi ko xam ma xool non loolu kii tegal loolu ci suuf dugalal ma lii yëpp fii
kenn laalu fi dara du lii rek moo fi nekkoon dencoo fi leneen ah déet da ngay wax ak ñun nag parce que comme nu nga maa wax ni dëgg ba tax ni ma dawal nungu ma koñ bi kenn ñëw nungu ma fii benn débarment am nga xam nga kilifa nga waaw dégg nga waaw léegi del leneen loo yoroon téléphone boobu noonu simple bi yoroo leneen ah du xaalis du dara yoroo xaalis gisuñu fi xaalis di lii daal lan gis yoroo benn dërëm xaalis na leer fii waaw léegi déet damaa bëgg mu leer fii ci sa kanam kay bala ñu naan sax foofu du yëpp muy am damaa bëgg mu leer ci yow damaa bëgg mu leer ci yow bala ñu naan moom la lii ak maam moom yi moom xàmmee ko ah waaw xamoon nga nu mu toll am ma compte rek ba pare ba mu leer nii la benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent dugal leen ko ñu wax loolu kii na loolu kii ah loolu baaxul kii non xam nga dama xalaat juróom-ñeenti paquet la ak lii nag moom xawma mën na kii am déet kon juróom-ñeent bi ki li bokkee muy fukk lii moom daa mel ni paquet bu tas la kon muy fukk leer na waaw amul xaay amul dara lii rek la yaa toog ñuy xool lépp leer na voilà ñii kon day yegg muy fukk rek boobu day complété bi jaaw lii doon gis yow amul xaalis amul dara laaj voilà yooyu mën na ko yooyu non non tànk bu expliqué waay mbokk yi ñoo ko gisandoo ginnaaw bi ñu jëlee loolu ci kër gi nag mu toll ci fukki kilo yamba ci lañ ànd ak moom dem ak moom Baye Fall ga enregistré ko nag li mu fi indi enregistré ko ba xam ko ci lañ wëlbati ko nag jébbal ko commissariat bu Jannatul Mahwa ñu fas yéene ko jàllale ci procureur incha allah rabbi dinañ leen ko toppal ba lépp luñ ci xam rek des na leen ko dégtal ci site bi.